auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mën a nekk ñoo ngi lay jaar leen ñaanal gudd fan wér xéwal yaa defar àdduna ak àllaaxira di leen ñaanal defar àdduna ak àllaaxira mboolem fu waay mën a nekk ñoo ngi lay jaar baax. tey nag ñu ñëw ci ñaan gu am solo muy ñaan goo xam ne ni gis na ko ñaan ci weer wi ñu nekk muy baraxlu ak weer wi jëm ci biir weeru koor. ñaan gi nag ñu koy jàng ci diggante takkusaan ak tisbaar loolu leen koy heure boobu leen koy jàng waaye ginnaaw loolu nag balaa booba ñu wax leen ba tey ñuy laaj ba xam ndax ñi ngi seetal te danañ seet waaye mën a nekk boo ñu woowee ñu seetal la wax la lii sa sarax nga génn ko ak lii sa gàllankoor nga fexe tàggoo moom ndax jamono jafe-jafe yi bari na lool. tey rek ñu ñëw ci comme loolu ñu leen wax rek ñaan ko am solo ñu ngi koy jàng nag ci weeru baraxlu wi ñu nekk ak weeru koor wi ñu jëm diggante takkusaan ak tisbaar foofu nga koy jàngee nag foofu rek lañ ko mën a jàng diggante takkusaan ak tisbaar boo jël tisbaar pari ak jëm takkusaan. ñaan gi nag mooy lii astaghfirullah al-azim allazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi tawbatan abdan salimin laa yamliku li nafsin darran wala nafan wala xayan wala nasura. loolu mooy ñaan gi astaghfirullah al-azim allazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi tawbatan abdin zalimin laa yamliku li nafsin darran wala nafan wala xayan wala nasuran. loolu ngay jàng diggante takkusaan ak tisbaar boo ko jàngee nag diggante boobu ma la wax suñ borom tabaraka wa taala dana la yebalal ñaari malaayika ñu ne suñ borom da leen di wax ne sama jaam boobu de ginnaaw jàng na loolu dem leen ngeen lakkal ma ay bakkaaram. kon diggante takkusaan ak tisbaar danga koy jàng waaye képp koo jàng diggante woo tamit suñ borom dana la yebalal ñaari malaayika nee la dem leen ci sama jaam boobee ñu lakkal ma mboolem ay bakkaaram yëpp. loolu nag jar naa jàng ndax jamono ji léegi bakkaar yi bari na te jafe-jafe itam bari na te maanaam ni ma ko mën a waxee rek tëli bu jaar ci biiru marché la boo xoolee gis lu neexut boo gëmmee dal ci njaayam jàmbur. kon ñu xamee ko noonu kon ñëw leen siyaar di leen ñaanal jàmm gu doon wér xewal yaa defar àddina ak àllaaxira